واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nuyu leen ta ziyaar leen te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi, waaye ci waxtu wi nga xam ni waxtu bu bëri ay ngëneel la, waaye ci bërëb bu màgg bi nga xam ni mooy bërëb bu yàlla ci kaw suuf. ñoo ngi am mbégte ñëwaat ak yéen ci beneen tomb boo xam ni moom lañuy fas yéene fàttalante ak yéen, muy tomb boo xam ni mi ngi bokk ci njàngalem Cheikhna Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu, bokk ci ay dénkaaneem yoo xam ni daan na ko dénkaane. bii nag di benn ci dénkaan yooyu, muy dénkaan boo xam ne mi ngi koy dénk benn mbokkam bu jigéen di taalibeem, nekkoon way jur ci moom, ñu koy wax soxna Penda Guye Jóob. di dénkaane bu ama am solo boo xam ni mboolem melokaan yi nga xam ne lislaam tàmm na ko ci jigéen ci diggam ak boroomam subhanahu wa taala, waaye ci digganteeg ak moroomi nitam yi nga xam ne ñoom lay jëflanteel, waaye ak ci diggam ak boroom këram bi nga xam ne moom la ko yàlla booleel. dénkaane bi li muy gàtt-gàtt làmboo na mboolem melokaan yooyu yëpp, waaye làmboo na mboolem jikko yooyu yëpp nga xam ni dinañ ko soxla ci jullit bu jigéen bu man di doon. sëriñ bi nag wax ni mi ngi tàmbalee dénkaane bi ci tuddu suñu borom subhanahu wa taala, muy bismillahi rahmani rahim. wax ne ki def dénkaane bi dafay sàkku ngërëmul yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sàkku it ci yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu nangul ko ay jëfam. ne mi ngi dénk ab taalibeem bu jigéen boo xam ne soxna la ci way juróom, ñu koy wax soxna Penda Guye Jóob. di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ak njëggal te defal ko ko, te faral ñu lépp luy nuru bàkkaar, waaye it te faral ñu ko. loolu mooy njëlbeenu dénkaane bi, wala boog mooy njëlbeen ki nga xam ne mooy leeral dénkaane bi ak ki nga xam ne moom moo def dénkaane bi. soxna Penda Guye Jóob ñi mu koy dénk nag kenn la woon ci ñi nga xam ni sëriñ Ibrahim Mbàkke, ñu gën kaa xam ci sëriñ Mbàkke Kajoor, moom moo nekkoon sëriñam, mooy ki ko yoroon. sëriñ Mbàkke Kajoor moomee nag doon wayjur ci sëriñ bi, ndax mook sëriñ Mor Anta Sali mi wayjuram ñoo bokk benn wayjur. mu wax ci dénkaane bi ne ko alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaghfira laki. maa ngi lay dénk na nga muñ ci lépp loo xam ni ak jaamu yàlla la, waaye muñ ci lépp loo xam ne lu yàlla digle la, waaye it na nga muñ ci lépp loo xam ne yàlla daf koy tere. ndax muñ waroom xam-xame bi ñu koy jàngale dañoo wax ne ay façon la. mboolem li yàlla digle tamit ak topp goo xam ne boo ko defee suñu borom fay la ci tiyaaba, def gi faaw mu lamboo ak muñ, ndax du neex ci bakkan, te it lu ci bëree bëri boo ko xoolee dafay wuuteeg bànneexu bakkan. waaye mboolem li yàlla tere it tamit loo xam ne boo ko defee bu bindal la ci bàkkaar, dëddu gi nga koy dëddu sàmm ci sa bopp, wattu ci sa bopp boobu da ko def, loola it faaw dafay lamboo ak muñ. mu ne ko kon nag maa ngi lay dénk na nga muñ ci topp ndigal yi, waaye na nga muñ ci wattandu ko lépp loo xam ne ay tar la. maa ngi lay dénk it na nga ragal sa borom subhanahu wa taala ci lu feeñ ak ci lu nëbb. boo ko defee mën na laa jural njëggal goo xam ne dina daj àdduna ak alaaxira. ragal yàlla nag mooy na nga topp ay ndigalam te wattandu ko ay tereem.
ndax mbir la moo xam ne ci xol lay nekk waaye nag bu wéree ci ab xol ay jëf ñoo koy tegtale ñoo koy wéral te jëf ya koy tegtale di ko wéral mooy topp ndigal yi te wattandu ko ay tere ne ko duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li siwa rasaadi boo paree ci ñaar yooyu nag na nga sax ci tuub ci farlu ci tuub waxtu wu mën di doon tuub goo xam ne dafay dëppoog ne ko lislaam jàngalee mooy lépp loo xam ni def nga ko tollu muy loo xam ne nekkul lu lislaam taamu nang ca tuub gu sell waaye nang ca am ak dogu ci la doo ca dellu waaye na nga seet ci loolu tuub googu mooy tuub gi wér ci lislaam mag ñi bu njëkk buñ ko daan jàngale daan méngale ak tuub ak koo xam ne dafa jog gi ab tànkam ci xalu sawara ku def loolu dañuy wax ni li muy njëkk def mooy teggi tànkam waaye dina yedd boppam ne ana lan moo tax xoolutoon ci suuf ba tax muy jog gi lii waaye it dina am dogu ci ne bu ëllëgee lépp lu muy defati moom jog gi xalu sawara du bokk ci ay mbiram tuub nag bu wéree noonu lay mel mooy li nga def ba tax nga koy tuub faaw nga set ci waaye yéene it ne dootoo ko defati waaye rëccu bu sell ci li taxoon nga koy def sëriñ bi nekk kon maa ngi lay digal na nga sax ci tuub googu te di ci góorgóorlu ne ko lépp loo xam ne dafay wuuteeg ak njub lépp loo xam ne dafay wuuteeg luy xëcc tiyaaba lépp loo xam ne dafay wuuteeg luy ñor di xewal loolee bul ko jublu te it bu nekk si jubluwaay continué ci dénkaane bi ne ko na nga sax ci ak dal ak di tasattur mooy di muur lépp loo xam ne lislaam dala kaa muurloo te nekk nit ku dal te it na nga suufeel sa kàddu ci waxtu bu mën di doon boo ko defee de dina am ak cant goo xam ne dina bàyyeekoo ci say morom waaye dina am ak cant it goo xam ne dina bàyyeekoo ci suñu borom subhanahu wa taala jëm ci yow ne ko bokk na ci li nga xam ni melokaanu jigéen la bokk na ci li nga xam ne dañu kaa taamu ci jigéen mu nekk koo xam ne day nekk ku dal nekk koo xam ne it léppam day nekk mbir mu sutura waaye na nekk koo xam ne it kàddum du yëkkatu ko benn yoon ci lu mu mën di doon waxtu wu ne képp ku muy jëflanteel wala ba képp ku muy waxal day wàcce kàddoom loole jigéen ju ko melokaanoo rek ak cant rek la ci jëlee goo xam ne dina bàyyi ko ci ay moromam waaye dina bàyyi ko ci boromam subhanahu wa taala waxaat ci dénkaane bi ne ko laa tanzuri ma dumti xayyatan ila gayri lasi taxliluhu xadil jala diir bi ngay dund bul xool mukk jëm ci loo xam ni suñu borom subhanahu wa taala defu ko muy lu dagal lépp loo xam ne lu xaraam la na nga góorgóorlu ba sa bët bu mu ca tegu sa bët yii boo ko dee ibbi di xool na nga ko jëmele ci loo xam ne lislaam may na la nga xool ko na nga ko jëmele ci loo xam ne ak xoolam lu lislaam daganlu la loo xam ne it boo ko defee xool gi mën na laa jural tiyaaba lu dul loolu nag na nga fexe ba say gët bul ko jëmele ci loo xam ne xool gi nekkul lu dagan wala ba bu daganee it mënu laa jural njariñ loolee sëriñ bi dénkoon na ko soxna Penda Boye Diop waaye muy dénkaane boo xam ne it jigéen ñi nga xam ne ñoo fi nekk te di ko déglu war nañ kaa bàyyi xel bu baax a baax ak jigéen yi nga xam ne ñooy dund ci jamono ji ndax suñu jamono ji ñu toll bokk na ci mboolem gàllankoor yi nga xam ni moo gën a mën a gàllankoore mooy ngi jël sa temps bépp jeexal ko ci xool ay image yoo xam ni nekkut lu dagan lislaam lam ci jàngale mooy ab jullit wóor a caat ak ay gëtam di ko xool wala bokk nga jeexal sa waxtu yépp di xool loo xam ni bu lislaam mayee ko xool gañ koy xool doo ca jëlee benn njariñ te suñu jàngale yi weesoo ci njàngalem sëriñ bi waxoon na ni bokk na ci ak waru bokk na ci lu amul njariñ mooy di xool loo xam ne amul benn maslaxa boo cay gañee kon loolee sëriñ bi neen na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax mi ngi continué ci dénkaane bi ne ko wajitani bi alxibata wa takabbura wa athbiti assukuuta wa tasabbura na nga wattandiku jëw mooy tudd ci sa mbokku jullit loo xam ni bu teewoon doo ko tudd ci moom wala bokk mu tudd ci moom loo xam ne bu ko déggoon mu naqara ko loolu lu bona bon la loo xam ne li muy yàq ci ab diggante ak ñaawlu gi ko lislaam ñaawlu ak it ñaawlu gi tax na mu nuróole kaa kuy jëfandikoo meddum doomu adama loolee lu mat bàyyi xel la moo tax sëriñ bi bàyyi woon na ko xel ba
bokkoon na ci ay dénkaaneem yoo xam ne daan na ko dénkaane góor ak jigéen waaye bàyyi xel moo tax mu indiwaat ko ci dénkaane bi nga xam ne moom lay dénk soxna si ne ko na nga fexe it ba bul rëy rëylu na nga nekk ab jaam boo xam ne na nga nangu rek ne jaamub yàlla nga di toroxlu te xadis boo xam ne ni képp koo xam ne dafa suufeel boppam di toroxlul boppam ngir yàlla yëkkatu ko waaye rëy rëylu daa bokk ci melokaan yi nga xam ne dafa gaaw lool ci alab ab jullit ndax iblis bokkoon na ci nit ñi nga xam ne wala bokkoon na ci ñi gënoon a jege suñu borom subhanahu wa taala bokkoon ci ñi gënoon nekk ay xejjam waaye ginnaaw ba mu defee li ñu tuddee ak rëy ak rëy rëylu loolee taxoon mu ñàkk cër yi mu amoon ci suñu borom yépp ba nekk doon jëmm joo xam ne moo gën a yées ci lu yàlla sàkk kon rëy rëylu lu mat a wattandiku la ne ko na nga saxal ak noppi ci lépp loo xam ne amul njariñ te it na nga saxal ak muñ noppi dafa bëri ay njariñ lool nee nañu bu fekkonte ni wax dafa foor ba nekk xaalis kon dañuy jàpp ni noppi dina foor ba nekk wurus gën kaa foor lool nit ki ci wax gi muy wax rawante naag muy wax joo xam ne dafa bëri lool te amul njariñ ci la ñuy xamee ak tilim waaye ci la ñuy xamee ayib yi nga xam ne moom la ko yàlla bindaale ci biir ay waxam waaye bu nit noppee rek dal loolu lépp mën naa bañ a feeñ te it noppi bëri na ay njariñ yoo xam ne nee nañu yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek moo xam njariñ yi nga xam ne noppi la amoon ko nee na ko da nga wattandiku bu baax a baax foo mën di toll alkadib mii fii wax lu dëgg na nga wattandiku it di ngistal na nga wattandiku di naw sa jëf na nga wattandiku di jéem a diglu loo xam ne dañ la koy nëbb na nga wattandiku it di bañ ab jullit te doo ko teg ci àqul islam yi yëpp doon ay melokaan yoo xam ni dëppoo wut ak melokaanu jullit moo tax sëriñ bi mi ngi koy dénk soxna si waaye di ko dénk képp koo xam ne jigéen nga wax lu dëgg ci suñuy njàngale yi weesu waxoon nañu lu ñaaw la loo xam ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam biñ ko laajee ne ko ndax jullit dina def li ñuy tuddee njaaloo dane mën naa nekk maanaam njuumte mën na kaa dal ba mu def ko bi ñu ko laajee ne ko ndax jullit dina def li ñuy tuddee naan sàngara dane ba tey mën naa nekk maanaam njuumte mën na kaa dal ba mu def ko waaye bi ñu ko laajee ndax jullit dina wax lu dëgg dana déedéet ab jullit du wax lu dëgg loolee kon tegtal la buy tegtal ni wax lu dëgg lu ñaaw la loo xam ne dëppoowut ak melokaanu jullit yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na jullit bi jamono ji nga xam ne mi ngi wax lu dëgg mën nañoo jàpp ne dara ci ngëm nekkul ci ab xolam waaye mu dara ci ngëm nekkoon ci ab xolam ba mu teew la boromam bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala bu baax kon du wax lu dëgg te it nit ki bu ko defee lu woyof la ci aw lamiñ waaye nag bu ko defee na xam ni am na yu bëree bëri yoo xam ne moo ci juddoo bokk na ca moom mi nga xam ne moo wax lu dëgg loolee mu def mu diw nar woowu dina ko moolu rëbb ko waaye ñaan ci suñu borom moolu ko rëbb ko suñu borom wëltu ko jox ndigal malaaka yi it ñu moolu ko rëbb ko te bindalu ko ay ñaawteef yoo xam ne dina yaatu lool dina toll juróom-ñaari fukk te benn bu ci ne tolluwaay bu yaatu lay doon kon sëriñ bi nee na loolee ñu ngi koy dénk soxna si waaye di ko dénk mboolem ñi nga xam ne ay soxla waaye ne ko it na nga wattandiku ko ngistal mooy def loo xam ne yàlla taxut ndax nit ki yàlla li mu ko digal ci ay ndigal ngir mu topp ko bala kaa mën a jariñoo rek faaw mu def ko ci anam goo xam ne da cay jublu yàlla rek ndax loolee mooy li ci ñor yàlla def ko nag ci defin woo xam ne day wuuteeg ni ko yàlla digle day wuuteeg ni ko suñu borom subhanahu wa taala taamoo mën naa jafe lool waaye li ci gënal rek nga xam ne heure bu amee waa jëf ji doy ko sëkk mooy yéena ju sell def ko te yàlla tax leneen lu waaye di def nag rax ca leneen lu bokkut ak yàlla baa mu jublu ca keneen ku bokkut ak yàlla loolee ngistal la ñu koy tuddee te yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na bokkaale bu ndaw la ngistal ak bokkaale bu ndaw la ndax jox yàlla cër jox nit wala jox leneen cër boo xam ne yàllaa ko yeyoo nee na ko it bul ndaw sa jëf mboolem loo def ci lu baax mu bëri ak mu ngi néew na nga xam ne ni ko yàlla bëggee woon ak ni mu ko santaanee ak ni nga ko defee am na ak waroo mën nga caa boole loo xam ne da koy yàq te it weesoo gut bu ëllëgee yàlla mën naa bañ a nangu jëf jooje delloo la moo tax kon bul def lu baax mukk ba naw ko moo xam la nga def yaatu na moo xam rëy na moo xam rëy nee na ko it lépp loo xam ni ba wuute naag melokaanu jullit di bañ kumpa di dañ kumpa ci loo xam ne dañ la koy nëbbu baa boog loo xam ne bëgguñu mu dégg ko nga koy jéem a dégg
rawante nag muy xawra loolee lépp na nga ko wattandiku waaye boo bañee it boo demee bay sipsone ab jullit di ko bañ na nga ko bañ ca àq lislaam ne nekk koo xam ne xëy na dafa def loo xam ne lislaam taamu ko lala lislaam digal nag mooy mu tung ko lu toll ci ñetti fan ngir laabiru ko ngir mu mën a dellu si ci li neex yàlla loolee moom lislaam may na ko waaye nag lu bëgg toog loolee bañ ko rek ngir mbirum adduna bañ ko ngir lu mu la ëppalee ci adduna wala nga teg ko ci anam goo xam ne dafa weesu li lislaam maye loolee nee na ko na nga ko wattandiku bu baax a baax a baax sëriñ bi continué ci dénkaane bi ne ko na nga fexe ba saxal ak dëggu ci lépp loo xam ne yaa ngi koy wax baa nga koy jëf na nga fexe ba saxal ak dëggu ci lépp loo xam ne yaa ngi koy wax baa nga koy jëf te it na nga fexe ba saxal ak sellal ci say jëf ak ci say wax ndax sellal googee rek mooy def ko rek te yàlla rek tax te it loolu mooy li nga xam ne moo mën a jariñ ab jullit ci ay jëfam loolu it mooy li mën a ràññale jëf joo xam ne nit ki dina ko def muy ak jaamu yàlla ak jëf joo xam ne nit ki dina ko def te it muy loo xam ne du ci jublu ak jaamu yàlla yéena ju sell ak sell rek moo mën a ràññale yooyee suñu borom subhanahu wa taala nag moom jëf lu mu rëy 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 ak lu mu yaatu yaatu yéene rek moo ko ci ñor xëy na doomu aadama mooy koo xam ne yéene képp jëruñu ko dara li nga séq ak moom doomu aadama lépp loo ko yéene te defaloo ko ba léegi li nga koy yéene jëruñu ko dara li mu bëgg mooy nga defal ko yàlla nag lépp loo ko defal te jubluwoo ci yéene jëmmam ji dong li nga koy defal dara ñoru ko ci li ko ci ñor mooy yéene kon loolu bokk na ci liy ràññale diggante jëf ju jëm ci doomu aadama ak jëf joo xam ne yàllaa ko jagoo waaye bokk na ci liy ràññale jëf ju ñuy def ngir topp ndigali suñu borom jëf ju ñuy def boo xam ne dañ koy jàppee ak jaamu yàlla ak jëf joo xam ne ca kaw aada képp la lalu moo tax sëñ bi nee na ko na nga saxal ak dëggu ci say wax ak ci say jëf waaye na nga nekk nit koo xam ne da ngay sellal sa lépp waaye it na ngay laabire jullit ñi ci lépp loo xam ne gis nga ni bu ko nit defee ma amal ko njariñ bul ko nëbbal na nga ko ci laabire waaye it gis nga ni lépp loo xam ne bu ko nit defee xëy na mu jural ko ay jafe-jafe bul ko nëbbal na nga ko ci laabire dox diggam ak loolee ba nga xam ne du ko mën a def du ko mën a sottal loolee bokk na ci laabire yi tam bokk na ci jubluwaayu lislaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne diina ji diinay laabirante la diinay laayarante biir ñu ne ko kan lañuy laabire mu ne nit ki dina def ak laabire diggam ak boromam ci topp ay ndigalam waaye diggam ak yonente yàlla yónni ci topp seen ndigal waaye diggam ak alxuraan ci jàng ko ak di ko sellal waaye diggam ak mbokk jullitam yépp nag ci muy gone muy mag muy góor ak jigéen ci lépp loo xam ne bu ko nit defee ma amal ko njariñ na nga fexe ba laabire ko mu def ko waaye lépp loo xam ne it day loolu doomu aadama na nga fexe ba xamal ko daasa ji ci nekk braak wattandi ko bu baax a baax a baax sëriñ bi nee na ko it yow soxna Penda Buya bul sàkku mukk ngërëmul yàlla wala ba bul sàkku mukk topp yàlla ci luut ngay topp sa ndigulu ci luut ngay topp sa borom kër nee na ko jigéen boo xasee ba am sëriñ yàlla boole ko ak moom ak topp yàlla am day dugg ci biir topp sëriñam boobee bu toppee sëriñam rek ba am ngërëmam mën naa rafet njort ci lan dina am ngërëmul yàlla subhanahu wa taala moo tax mu ne ko na nga xam ni jihaad ji gën a màgg ci jigéen mooy mu topp borom këram ci lu benn werante ne ko na nga xam ni saa su borom kër gërëmee soxnaam suñu borom subhanahu wa taala dina ko gërëm waaye na nga xam ne saa su borom kër ñàkkee gërëm soxnaam kookee mënta am ngërëmul yàlla ak lu baax lu mën di def kon loolee dafay tegtale it melokaan yi nga xam ni jigéen ju ci ne war na kaa melokaanu ci biir néegu sëyam waaye ci digg mag ki nga xam ne moom la ko yàlla booleel mu tëj dénkaane ba ne ko na nga xam ne lépp loo xam ne doomu aadama def na ko te yàlla taxul loolee ay neen képp la ay caaxaan képp la loo xam ne loraange la koy jural waaye du ko jural njariñ ne ko yow soxna si na nga xam ne kenn mënta mucc ci mbugalum yàlla lu dul ne daa bàyyi ñeenti mbir ba ca jiitu mooy day bàyyi wax lu dëgg day bàyyi rëy rëylu day bàyyi nay day bàyyi yëpp ñaaw njot ñeent yi nit bàyyi ko mooy tax nit mën a mucc ci mbugalum suñu borom subhanahu wa taala ñeent yi jëmm jum dajee ci yow wala boog benn nekk ci yow sëriñ bi nee na nga xam ni dafa góolu lay muccal ci mbugalum yàlla yàlla nañ ci yàlla muccal bu baax a baax a baax sëriñ bi nag xutbaab tayam mu jëmale ko ci tomb boo xam ne sorewut ak gi ñu doon fàttali muy wàccuwaayu jigéen wàccuwaay bi nga xam ne lislaam jox na ko jigéen ak teraanga ji nga xam ne lislaam teral na ko jigéen waaye mu tàmbalee xutba bi ci sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam
waaye wax ne jigéen ci lu njëkk lislaam ci jamono jaahiliya nit la woon koo xam ne dañu kaa xañoon ay àqam doyadal ko lool, doonoon koo xam ne bu musaana judd sax ñëpp di ko gaaflu di ko ñaawlu di ko bondu, doon ko xool bët bu suufe, doonoon koo xam ni jàppewuñ ko lu may ab mbindaan moo xam ne day liggéey rek bu sonnee dem noppalu bu pare dem liggéeyaat, waaye doonoon koo xam ne amul àq ci moom dara baa mi doonu dara. yéefar yi àggoon nañ ci kenn ci ñoom bu soxnaam mosaan am doom ji jigéen buñ ko xibaaree ñettit ak njàqare lay def ci xolam, mu jural ko melokaan yoo xam ne taxoon na muy làquta ay moromam ndax jàpp na ni génn dajeeg ñoom ni leen doom ji jigéen laa am gàcce la joo xam ne gàcce du ko faree kaw. nga xam ne daan nañ ca am ñaari doxalin, benn ñu bàyyi ko muy dund ci dund goo xam ne dund gu doyat lay doon, kenn du ko jox yitte, kenn du ko bàyyi xel, wala ñu gàddu ko suuli ko noonu ci muy dundee. loolee mooy melokaan bi nga xam ne yéefira daan na ko doxalee jigéen ci lu njëkk lislaam. neen nag lislaam bi mu ñëwee moo xet la jigéen ci tooñaange ju màgg jooju nga xam ne doon na ko tooñ, def ko muy jëmm joo xam ne day yemoo góor ci tolloo góor ci doon ay doomu aadama yoo xam ne lépp lu yàlla digal góor ci lu baax digal na ko jigéen. mu nekk jëmm joo xam ne lu mu def ci lu baax te yaaba ja nga xam ne moom la ci jëlee moo koy moomal boppam, waaye lu mu def ci loo xam ne dëppoo wut ak la yàlla taamu it lam ca jëlee ci ay daan moo koy moomal boppam, comme ni nga xamee ne noonu la ko góor amee. suñu borom subhanahu wa taala wax ci alxuraan ne ku def ñaawteef bu dee benn la bu la dee fay benn ñaawteef la lay fay, waaye nag ku def lu baax min zakirin aw unsa moo xam góor la wala jigéen wa huwa mu'minun fa ulaa'ika yadxuluuna aljanna bi xayri xisaab. nga xam ne foofee dafay leeral melokaan bi nga xam ni jigéen am na ko, waaye muy leeral àq jëm am di leeral it na moog góor ñoo bokk yem ci li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala digle. moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam daan la wax ne jigéen ñi ak góor ñi ñoo bokk fuñ bàyyi ko, ni ngeen xam ni kenn ci ñoom ñaar ñi muy jigéen góor amu ci kenn koo xam ne gën na moroomam dul ni ngëneel gi day amee ci gën a ragal yàlla suñu borom subhanahu wa taala. suñu borom nee na inna akramakum indallahi atqaakum. kon loolee sëriñ bi indi na ko ci xutba bi di ko fàttali bu baax a baax a baax. jigéen lislaam jox ko wàccuwaay boo xam ni amul jenn diine ju ko mos a jox wàccuwaay bi toll noonu, waaye teral ko teraanga joo xam ne yaatu na lool, tàmmale ko ci def ko muy ndey joo xam ne bu ëllëgee ndaw ñi nga xam ne ñooy liggéey am réew, ñi nga xam ne ñooy taxawu diine ci ñoom la ñuy bàyyi ko. def ko it muy koo xam ne moo góor ñoo bokk yemoo ci mboolem responsabilité yoo xam ne lislaam gàllu ne leen ko ñoo ca bokk tolloo. def ko it muy ndey joo xam ni ca ay tànkam la doom di mën a liggéeyee ba am aljana, te loolee bëri na lool ci ay ahadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoo xam ne tegtal na ko. ci jamono ma am na koo xam ne ñëwoon na ci moom di waxtaan ak yonent bi ngir bëgg a ànd ak moom ci ab xare, te fekk way juróom mi ngi dund, way juróomu jigéen. yonent bi ne ko demal ci sa way jur liggéeyal ko ndax mën nga caa gañee aljana mi ngi ci taxta aqdaamiha. kon loolee sëriñ bi it bàyyi na ko xel ci biir xutba bi indi ko. waaye ci ndaje mi nga xam ne moom la yonent bi mujjee def ak jullit ñi ñu koy tuddee xajjatul widaa, dénkaane bu yaatu la boo xam ni jox na ca jigéen wàccuwaay, jox na ca teraanga joo xam ne lu ëpp ci dénkaane ba ci suñu digganteeg jigéen ñi ak nit leen war a xoole ak nit leen war a jàppalee ci la ko jëmale woon. loolu mooy lim tënk ci xutba bu njëkk bi. xutbam ñaaral bi it mu tënk ci ba tey teraanga jooje nga xam ne lislaam defal na ko jigéen ñi war kaa xam bu baax baax nag te delloo teraanga jooje ci sant yàlla ci jëf lépp loo xam ne lu baax la, waaye tey sellal. waaye it mu dénk leen ñaax leen ni am nañ ay royukaay yoo xam ne mën nañ caa roy, tàmbalee ko ci sayyidatuna Maryam ñi nga xam ne mooy waajuru sayyidatuna Aïcha, waaye tàmbalee ko ci soxna Xadija ak soxna Aïcha ak mboolem jigéen ñu baax ñi fi jaar ba ci soxna Maryam Buso jaaratullahi li nga xam ne ku ñu xam la ab royukaay la, ndax jigéen la joo xam ni ku bàyyi woon xel adduna la, waaye ku bàyyi woon xel alaxira la. koo xamoon ni adduna bi kër gu ñuy jàll la, te alaxira moo nekk kërug saxawaay. moo tax tànnoon na lool alaxira ba doon jëf-jëf yoo xam ne moom méngoog jëfi alaxira, mboolem jëfi baax di topp ndigalu borom këram, di topp ndigalu it boromam ci dund gu gàtt-gàtt, waaye mu sottal loo xam ne ak njàmbaare ak góorgóorlu rek moo tax mu mën a sottal loolu. noonu sëriñ bi jeexalee dénkaane bi ci jeexalee xutbab ñaareel bokk ci dénkaane boo xam ne mooy dénkaane bi ñu doon jàngale léegi, mooy sëriñ bi jëmale ko woon ci seen soxna Penda Boye Diop ñi nga xam ne kenn la ci waaye ñi nga xam ne sëriñ Mbàkke Kajoor moo ko yoroon.
muy dénkaan boo xam ne it ba tey leeral na ko léegi mu topp mu làmboo mboolem melokaan yi nga xam ne jigéen war na kaa melokaanu ci diggam ak boromam ak i moromam waaye ci topp ndigalu borom këram di tëjee xutba bi nag ci ak ñaan ak jullu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam wahab lana husnal xitaami rabbana waltuf bina wa xawwina wa kun lana wahab lana husnal xitaami rabbana wa salli ala nabi wa sallim waqdi bi xaajata kulli muslimin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wajal binaa'iya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi